anan ñu don joy yaram bu bari solution axina ak gam bifati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delu wat xale oui en 5 jours tu vas perdre du poids bifati yemul fofu indi na len aussi gam ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat bifati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrer len au Sénégal et partout dans le monde. Anani am xew, anani am urgence bëgg xess pet ba melni Blanche Neige. Bifati indi na leen gamme Blanche Neige en urgence. Gamme Blanche Neige en urgence ci 7 jours nga xess mu dindi la say tache, bouton, rew ak lepp luy imperfection ci sa yaram. La gamme est à 100 000 francs caissé, waaw à 100 000. Elle est composée de 10 produits, 10 produits yu meilleur te gën lepp pour vous faire plaisir. Bifati Beauty ñoo meilleur kay. Bufati 77 174 23 71 livraison partout au Sénégal et dans le monde. Anani don joy yaram bu bari solution axina ak gam bifati perte poids ci 5 jours par force sa yaram off nga delu wat xale oui en 5 jours tu vas perdre du poids bifati yemul fofu indi na len aussi gam ventre plat en 5 jours aussi nga commencer gis résultat bifati beauty c'est des produits naturels satisfait ou remboursé 77 174 23 71 passez vos commandes nous livrer len au Sénégal et partout dans le monde. Fini les problèmes de peau. Problèmes de peau, jirna ci mibrew ak Bufati Beauty. Bufati Beauty, molen idi les meilleurs gammes. Gamme teint noir, lait de corps, huile anti-tache, rides, tiare ak bouton. Mo andak savon bu meilleur pour jox le glow bu doywar. Teint bu nes na ci en 5 jours. La gamme teint marron, nga am ci lait de corps bu meilleur. Sa huile bu lay dindil bepp imperfection ci sa yaram ak savon bu baakha baakh bu doywar. Ak gamme teint marron, da ngay am teint marron en 5 jours seulement. Bifati Beauty indi na len gamme teint clair. Waouh waouh, 5 jours nga respect ak Bifati. Ak Bifati teint clair, da ngay am lait de corps, huile bu meilleur ak savon bu lay wéral tal dindi sa bepp tache. Bifati Beauty satisfait ou remboursé. Waouh waouh, résultat bi nga bëgg wala ñu delo la sa xaliss. 77 174 23 71. Passez vos commandes, nous livrer len au Sénégal et partout dans le monde. Django Coupe nek styliste wala modéliste ben adresse dong IMFA. IMFA di institut de mode fa da nga di tailleur bëgg perfectionner sa coupe demal séti wa IMFA di nga fa fekk ay modéliste yu xarañ ño xamni Italie lañu jàngé métier ba diplômé fi dañu jàngalé stylisme modélisme coupe ak couture IMFA dañuy def formation continue ak formation accélérée programme sénégalais ak européen IMFA ku fa dugg ba génn di nga bokk ci styliste yu mag yi ñu gën a ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi rax si dolli seen diplôme c' est reconnu par l' état bu la formé ba pare école bi dalay accompagner wutal la stage ba noppi defal la ay séance de renforcement am nañu ay cours du jour ak cours du soir IMFA inscription yi tambalina ñi ngi fii ci castor route de front de terre ci ginnaaw SDE bi pour yéen ñi dëkkee Kër Massar te ngee ci Petit Mbaaw IMFA ubbil na leen école bu mag ci Petit Mbaaw Jano ak Metal Africa mën ngeen ñoo woo ci 77 412 70 90 77 412 70 90 ak IMFA devenez un grand styliste. Dusu VIP borom Bamako borom cuup yu yaggi borom cuup jasneeru qualité bi cuup takk yi muy miel muy Facebook wala sax muy cuup ordinateur ñëwal seet si Dusu VIP ngay ngénte wala sax ngay anytime ñëwal seet si Dusu VIP mi si cuup yi ak borode yi Dusu VIP mi ci accessoire yi dal saak lépp loo xalaat ci sañ-sel jigéen yaañal jigéen ñëwal seet si Dusu VIP mu solal la sañ-sel Dusu VIP ñoo ngi ci 15 avenue Blaise Diagne, rond-point Poste Medina, immeuble Banque Islamique, en face d'Ibiterie Alassane. Dusu VIP, borom tchoupo sanseyi, chindaka. Mieux l'en sersi, Dusu VIP, me sublime l'en, c'est le jour réel. Dusu VIP, contactez-nous au 77 650 30 05. Numéro, Bangok, Djelenko. Mambinda, Mambinda, eh. Mamita yow lay baxal
lan ngay def keur ñom nabula wax yow ya ñak jom deug ya ñak jom yow lo fay wuti akula fa dem lo han nga ñak fay da ñak ful ba bëgg dem manquer sa bop bëgg ma manquer walé yaay lan la fa dul wut yaay mer nabbu daf ma sonal yaay daw na ba son bayina ko nama bay ngir yalla suma bayiwul nak duma ko bay yow yaay fa jël sa bop yow mer nabbu bu la faté wala mu sonal yow ya ko lijeenti sa bop yow xalé nga wala mag nga wala man mi di sa yaay mako wara lijeenti lolou man ak ñom la du yaak ñom xam nga luma légue sa tank bu mako déggé nga jam ko fa fofu nak la yem ak yow yaay xalé la mi ñakuma ful la yaay basi lan nabbu budul mom tay suba xaritam la mer ami ñumay ko ci mbéddi pour lan buñu yakku sa der tay suba man nañu yak sama der lutax lool lutax ñun mënuñu am jamm neena na bay domam bayna domam duma bay yaay man dama sonu amna lo xamanteni fokk ma lijeenti ko mu jeex budul mom tay suba xaritam la mer ami ñumay ko ci mbeddi pour lan dima mankel nima melni yalla momuko sakke te momuko binde te dama koy nangu nak mais mer na bu fokk mu arrêté yam bayima tout tranquille lool yow ya koy lijeenti sa bop yo men na bu da la meuna mankel han wala da la meuna yak wala daf ma meuna yak man mi sa nday man dama fekke dembu fekke tay munu la xass munu ma xass ñom la am dab motax ñu mel ni ñu mel ñu bew waye man sen dara ñuluguma man len nak la bëgg xamal xam nga lu mu la bëgg xamal nga tii sa tank bi mak ñom nak jeexna fami yaay munu xam wa mbedd bi lan lañuy wax yaay te suba ma ngi ni wara sey sama belle famille nan lañ koy gisee yaay man dama sonu budul tay suba ñu yak sa der suba man la lutax lolu dox ñun mënuñu am jamm légui nak lolu du yakoy régler xam nga luma bëgg nga nek xalé nga tok fi nga wara tok te yam fi mala yam lo ñom mom xam nañ kan mag ñom xamanté nañu bu baaxa baax ndax ñoo fowando magando xamanté yaang may dégg sama digënté ak ñom na xasna yakku na ba paré jeexna dara dootu ko défal légui nak yow nak sa walu bop la bëgg nga am fulla fofu nak la yam ak yow nga ñak fayda juddo ci gëlem namp ci mbam kër xamul li lan la nama bay man yalla moma saké ni da dama ko nangou nak nama bayima bayiko suma bayiwul duma ko bay buma tek ben gatché nak fofu la yem ak yow ba nga genn ci keur gi di fa dem wayo roqa ya naam ci lo ne ma ngi ni nam la wayo ma ngi luma la fatti laaj ana sama yaay yo da sonal ñoo bu joge rendez-vous du amal du am jam ken du am jam ci keur gi xidima waru fajar mu wola telephone heure bu ne lay wote mom amul heure wote heure bu ko neex rek lay wote ngay gis na doyewuma dara baxna waxna ko ko de way yewit sa wote fajar bi lan la sama wote bi wote jam ak salam dong la amay dag na titel wa numay def yow la am yaay sama rak suma la wowul kan lay wo suma jaxle yow rek la sama xel di daj suma sumbe dara yow rek la sama xel di daj ken ndax nak mbokk nday ak koy djou deug la ñu bokk nday ak bay man namp yabi jox la nga namp kon suma nekké ci dara yow la ko wara ñëk wax ndax li ngay wax jaamur wax sa mbokk mo gën waye nouvelle bi neex la rek du dara alhamdullilah sa doom ji daal ay mbokki badara ñi won nañ fi waxtaan nañ na ba djubbu ci kawi kat neena la nak bala ma def dara dina ko wax yaayam ak ay nijaayam jappal na len bes nak samedi inshallah ay wax ñu ñew ma may leen jappal ah mati yow mi setan nga li nga def wa mati mënu ñu wona xaar ba ci kanam hein lu gaaw bo gis nga lu bax bokay def dañ ci gaaw samedi bi inshallah rabbi la bëgg ñu mayé ko waye umpulone yow suñu doom ji jigen ji dafa bëggoon medul bam jaral ko lu nekk nak légi tay ji nga bëgg teptem né yang koy mayé may wax ñu né samedi bi ni lañ koy mayé ah jeng sala man de suma soñon ñu patienté ba ci kanam ndax sey kat du ben fanta du ñaari fan ndax yow mi di ndayam ba nga togué ci sey bi ba légui juggo man mi di ndayam tamit waxi nopp ta buma soñon sama doom ji jigen ji fep fu muy dugg daf fay sey waye duggal ko ci ko xamni ni bu ëllëgé da ci gennat man de lolu gënaluma ba taxna suma sañon ñu patienté ba ci kanam xol ñom ñaar seen bëggel ba xam fal la toll way ñu xatuuti way roqé sama cadre raw na ma dé sama cadre xasna ma raw ba paré tam nitu cadre la xasna leen jox bis ba paré mënatu ma reculer ben yoon
té nak boy xol mom badara la ñëk genn medun kay dafa ñëw dugg ci digënté bi rek waye badara la ñëk genn mom la ñëk xam té nak man mu sey ak badara nak moma gënal roqay xam nga lutax badara yaruna téyna réglé na am na jël manda ci sama doom ci té sama doom bi ku ne xam na né genn walu nit la kumu wara seyel da nga wara nek ko xam dang koy comprendre bëgguko ndax sey mbeugël tamit ci la deug la minel ci la waye mbeugël ci la taxal bi bëgg nako ba paré té medun yaayu medun bëgguko té nit boy dem fenn da nga dem fañ la bëggé ak fañ la falé fañ la safo man da sama doom bi da nga luma bëgg nañ ko ko may rek nañ ko may badara rek mu jeex ndax seytane dafa bari doolé té ciat dafa gaaw wa légui mom bu bëggé medun té yaayu medun bëgguko tamit lolu buñu sey est ce que dina neex ta badara yaayu badara bëgg nako papay badara bëgg nako ay ñeekem ja fa nek ci kër ga dañ koy wo chaque jour ñepp ko bëgg nañ ko ñaanal rek mu dem fofu jigen du bëgg day min te bu démé dina tok inshallah rabbi yow mi biñ lay mur ngay sey dañ don lam lamé di nga tok ak do tañ ni tok nga wa nañ ñaan rek yalla baxna wa baxna comme yow lolu nga gis te yaay sama mag lo bëgg man bëgg nako dama lay fekk ci li nga bëgg rek légi bu ko défé man bu suba dina fi ñëwaat ñu programme xew bi nan lay démé ak yoyu légui nak so démé nga né simère mom la ko nijaayalé na ñëw ci takk gi bu ñëwul duñ ko mayé dé ah baxna yalla baxna dina ko ko wax soowé yalla xana bi mom dina lu russ ñëw mayé sa jarbaatam comme mom nga ko nijaayalé mo ko légui nak day def en état hein ma chérie penda ci lo né yañ ci jamm namunala namunala dé lay mala raw ey way yaw mu na baye ni deug mu nan baye yow kay ya ma baye yow deux jours yalla ma nek fi di va et vient mu no fexé ba tek le beut xamna da nga fekkone mu bouger rek oui mais mënon nga ma xaar nak ha dox rek ngay def man xamna ya ci préparation xew bi ni nga bëggé xew waye nak len da na la ko xam gis nga bo topé xew bi nek di dox rek ba ñuul ñu wayé di nak madu wax nga deug di xew bi ma ngi ci me bu yam rek yamu lan yow sa xew dina yam benn yow xam nga man bëgguma lu xum bëgguma lu rab na simple rek xew bi nga xamanteni kuma ko wara yëgal na la ko bañ na ko bo suñu en état bi ñaw yi sa ñaw yëpp maget la wo ñappandal couture wo am bongo dem ba yembal wo kader nga nan ma xew wem yow ma chéri way nak xamna li ngay xalat ma chéri lol dara du ci am bu soobe yalla badra mi ngay xalat xew bi dara du ci am bayal ñu xew suñu xew rek ñu xam nga ne bu dee bëgg la badara bëgg na la respecté na la fonk na la jox na la cër bëgg la ba bëgg la man mii sa xarit tey boo seyul lan la ñuy wax medu na nga ne yaayam da koo tànnal ni ko kii lay seyal yow sa yaay tànnal la ne la kii ngay seyal man sa xarit ma tànn badara nag moom ngay seyal kon ma chérie seyal sey bi loolu yépp dëgg la mais saa sama xol jaxasoo na sama xel jaxasoo na sama xol neexul badara est ce que lu may woon ci relation bi nii su ma demee sey ak moom dina ma ko wan xale góor yi dañoo lëndam depend te la lu ma gën la faxat ñaar ñu bëggante rek ñoo ko mën a sekk te sëy nag du benn fan te du ñaari fan jaaxle naa dépend waaye li ngay xalaat loolu moo amul sa digganteeg badara badara du genre boobu yow badara bu doon genre boobu la dem na yoonam yow yaa ma ko gën a xam badara ak lim dégg yépp ak lim gis yépp ci yow lu ne nit ñi wax ko ko tey boo sa yuteeg badara lan la nit ñi di wax bàyyi sa xel mi ngay fooyee s'il te plaît penda
Des fois, je me pose la question. Est-ce que man warna sey ak Badara? Parce que bëggumako comme ni mo bëggé. Ta pende umpalé woni Badara bëgg na ma. Est-ce que suma duggé ci sey bi? Suma démé ba ci bi dana am luma bëgg. Xol na ba xol dal way. Ñu té ci mbiri. Sama sentiment dess na dé. Ma chérie, ma wax la benen bir. Jigen du bëgg day mir dongo. Té man xamna né Badra bo nekké ak mom ding ko bëgg inshallah. Xam nga lan mo dax mu bëgg la. Té yow xam nga né Badra kula bëgg la té kula jox cër la. Té man xamna ding ko seyel sax inshallah. Sois forte, ma chérie. Les pères, bah, Inch'Allah. Ding. Yalla, bah, non. T'as nous préparé, ma chérie. Allô? Y'a mon affaire, Alné. T'es sous papa, les gars, des gommes. Y'a eu un gars, n'a pas mis de temps, mon on bal na la wati nga ma so chorno nouvelle bonne nouvelle la nono a wax ak ma lay deglu bébé nak jarumay nek fi di deviner affaire yo non day jël temps wax rek lan suba. Ah lolo, c'est une très bonne nouvelle. Souma ngi ni won ndi war gal bi. Ah contana. Contana trop sax. Souma yawa mo mi fi, mais dafa genn ni. Mais suñu dina ko wax nana ko suba ngi ni ñew ndi war gal bi. Ah bébé contana, contana de. Bébé bal ma mo jala pepe ma lay wawat allo midun yow lalla ngir yalla muno nga am jom nga bayma amul luma lay deglu yow ya may deglu bayma te nga genn sama vie ngir yalla bayma waye sonol nga ma merde. Allô? Bébé, balma de. La moy ka nga don waxal? Mi don wama don wo. Be xol s'il te plaît degluma. Wa degluma? Mi don mo ñak jom. Man néna ko nama bay parce que man bay nako. Mais mi don amul jom. Momay top dima wo dima wo. Man lan la ci man? Mais man defuma dara bébé. Yow bañ na ko ba dama na la may ma jël appel bi ci souf kon kay nga xamni mo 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 wuy ma mën na la laaj kon yow amo ci man confiance degluma rek Badara relation mom confiance moko ral bo démé ba amato ci man confiance dang makoy téla wax yow xam nga mu bu baax xam nga man may kan leg ba nga xamé ni lol yeb la lo may yuxo di ma assere parce que da nga fi yow ya gëna xamni man ma la gëna love bal na la je t'aime. Ya li ngeen def def ngeen rafet na lan la defati yo ñew bu ci xewu jaamur bu ku ne gaddu mbuss defal ma fi ah
ay reer des koy téla seddelé bo wowe ay nit bu heure ba jotté seddelé say reer mais bëgg baay ba 10h 11h ñepp teud ak sédday bi nga naan dañuy yak reer duñ ko def ci ay mbuss yobbu ngeen dëkk dafa faraane yena taxon ñu togg ko tamit bi ngi nonu ñoko yakku ñu seddo ko yobbu suñu kër wa lool la dé mom wa kay waye wuy ma da ngay jaay bëgg xew rek fune nga dem fa di gaddu mbuss naan tibbalé ma fi ma yobbu kër ga am nga sa xew bop lool leflé won nak dinañ la ko fay ah mbaadu sa dom ji nak demb indi nañ ci waru gal gi wa wa alin patra dal yaami yonne na fi 500,000 mom la ma jox mané nak wala ma ci def dara wala ma ci wax dara na wo yaayam bu mu ñew so ñew ma tek ko ci sa loxo nga xol no def xaas bi nak ñew na lima waxante won ak ñom ginnaguma ci batata duma ci mësa genn muy samedi bu ñu yonewé ma may leen jabar bu ñu yonewé ma may leen jabar wa jeng sala man day sama waxi dembay sama waxi tay gis nga sey bi dama bëgg ñu xaar ci xaar tay ci jeng sala sey bi jamp na lolu ba jaxal ma suma soñon ñu tok xaar ndax xale bi xolam bi ke ci ne de ndax gis nga kéro bama koy wo téléphone namu waxé ak man ci xalé bu jigen jank bu ne indil nañ la waru gar wala dañ lay indil waru gar lama lire ci mom neexuma ba tax suma sañon ñu xaar tout ndax xolam bi meduna ci ne ah daba nak xolam bi bu ci ñe nekké mom dina ko yaq ndax mom ci aduna du mako musa maye muy sey ci kër gog ndax mag ñooñu mom yowmal qiyam ci ngor sax bëgguma gisante ak ñoom waaw ñooñu koy doona sekk fuñu xam nañ jëm bu de ñooñu rek ñoo ci dess sama doom du am jëkër du sey mu de ci sama kër gi yalla yeex momako gëna waaw yow nak mom lenn la lay ñaan dama bëgg nga xamne man sama baat xassnama raw ba paré joxé na sama kaddu te dootuma delu ginnaw anniyer mom mënatuma ko def benn pa mënuma ko anniyer fim toone lima waxante won ak ñom dara dindi wuma ci bu sande ak jamm ak salam bu ñewé ci kër gi ma may leen jabar ñu mural leen yobbu seen jabar yow nak lima lay ñaan lenn la xaaliss bi 500,000 xolal noko organiser mom ci bopam sax bëggul xew bu reuy ka def xew bu yam rek yaang may deg bu ñu mur ko mu dugg ci neegam ci jamm ak salam ku ne dem ci jamm yow daal lool la lay ñaan amul problème li nga bëgg dina la ci fekk ci comme indil nañ ko 500,000 dañuy def xew bu yam rek def takku jakka bu ko defé ñu def ñaari manay ciep wala ben de man jëndal ko benum bubu comme yalla dogal na mom bëggul xew ñu gën ko ko yombalal ndax yefi jamp na lool ba jaxal ma jamp na lool wa bo éggé kër ga nak nga wax ak ci mère nga wax ak mom bu baax xamna ni mom nga amul tiaxaat waye pour mu téla ñew rek ñu def li ñuy def ndax xalé bi saay yuñ ko jappalé bis gis nga ay affaire am ni mi day yefam dafa deugar ay yefam dafa deugar waaw kay kon lool la waye yow it dama lay dink ñaari kaddu waaw gis nga suñu dom ji dama bëgg nga wét ak mom entre yaay ak dom ngeen waxtaan bëgg na ko lool ci seen digënté yeen ñaar dëgg na Ayonene cosmétique les enfants d'abord. Ayonene cosmétique indinalen gamme capillaire uniquement pour les enfants. Waouh, indinalen loulen nyor. Nyonima khali rek molen nyor motax ñu indilen gamme cheveux. Gamme cheveux bo xamne de 6 à 15 ans mën nga ko utiliser. Mu may la karaw, défar sa karaw ba mu gëna rafet, gëna sekk. Ci gamme bi di nga ci am pomade cheveux, am ci huile bu meilleur ak sa shampoing. Ayonene cosmétique dal khali rek lay top. Ayonene cosmétique 78 782 14 60. Fo nek ci Senegal ak bitim rew meun nañ la livrer anañu am xew anañu am urgence bëgg xess pecc ba melni Blanche Neige bu Fati indi na leen gamme Blanche Neige en urgence gamme Blanche Neige en urgence ci 7 jours nga xess mu dindil la say tache bouton heure rew ak lepp luy imperfection ci sa yaram la gamme est à 100,000 francs caissé waaw à 100,000 elle est composée de 10 produits yu meilleur te gën lepp pour vous faire plaisir bu Fati Beauty ño meilleur kay
Buffati 77 174 23 71. Livraison partout au Sénégal et dans le monde.